asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di leen dalal seen chaîne YouTube bi nekk Ben Makhtar l'officiel di jéggalu nag bu baax si ñaari fan yi ma deful vidéo yenn saa yi ay nit dañuy soxla di ñu jox ay liggéey pour ñu defaree leen ko yenn saa yi itam ñu nekk si ay yeneen mbir yu ñuy nekk di xaw a xat trop moo tax parfois ñu sonn ba duñ mën a def vidéo waaye ñu ngi siy jéggalu comme man maa leen ko tàmmal chaque jour ma indi leen vidéo incha allah rabbi vidéo yi dina continuer ndaxte am na ñi may woo di ma ko wax waaw ne sëñ bi tey gisuñ la waaye comme li ma leen wax rek ñun moom lii dafa nii nekkul métier waaw lii moom ku ne mën na ko def sax ndaxte ñaan moom ku ne mën naa ñaan ak doomi aadama bu mënti ne foo nekk mën ngaa toog nga ñaan yàlla te ñaan yàlla lu koy mooy ijaaba nga am ijaaba di lekk lu lew di tëdd fu lew dégg nga di def lu baax di jaamu yàlla rafetal sa xol dégg nga su ko defee loo def mu nangu mbir mi du yor ay secret rek yor naa secret lii yor naa secret laa di def déedéet mais dafa ànd tam yor doomi aadama bi nga am loo àndal maanaam nga barke nga jub dégg nga nekk ni ku ragal yàlla ni kuy jaamu yàlla di julli di wirda di ñaanal doomi aadama yi nga xam ne ñoo la yaakaar waaw loolu rek mooy mbir mi waaye nag ñu leen sant di leen gërëm di kontaan bu baax si abonné yi ndaxte nga toog nit yónnee la teraanga na la lii maa la ko yónnee dafa neex trop fan yii li may jot si ay mbubu moom bari na trop ay dara ay xaftaan ay abaya ay doomi aadama di ma ko yónnee di ma ko baaxee na ma lii ñoom ñoo la ko may wax dëgg neex yàlla loolu dafa sedd xol kon man awma seen fay yéen a tax man ne fi yéen a tax ñuy joxe lii te li ñu yàlla may te mënoon ne leen koo may waaye comme yàlla jox nañu ko te duñ ko deewaale dañ koy jël séddoo ko ak yéen rek waaw tey nag ma fas yéene indil leen secret bii nii ngeen di gis muy secret boo xam ne bu am solo la lool bu nga gisee xaalis bi nga xam ne lii moom si wàllu wërsëg si lay dox incha allahu taala di wax ne rek di ko fàttali nit ñi man duma sëriñ wootewu ma ko nekkuma ko ku may seet si sax fu ma nekk comme nga ne ma dama laa bëgg gis nga ñëw ak noo ma mën di fekkee rek man waxoon naa ne la man duma sëriñ ndax damay sol sama jean sol sama tiset wala yenn saa nga sol fekk ma sol sama ab pàcc pour xamal la rek ne la mbir mi du si ay yére du si ay grand boubou du si ay nàngam du foofu dëgg la day may nit nag day defal nit kilifa mais nag luy français di wax rek l'habit ne fait pas le moine parfois ñu ne c'est à travers le moine qu'on reconnaît donc ñu koy waxee moom daal waaw xam nga solu moom du montré ne nit ki moom nit ku baax la waaw nit ki mën a sol ak souverainement am fekk moo gën a baax ñëpp nit ki mën a sol mbubu mu rëy fekk moo gën a bon ñëpp fekk sa bopp ba dara nekk sax nga fekk ab dof bu ne si mbedd mi fee yàlla jégal si kàddu gi muy wax sax koo xam ne xelam bi matut dégg nga fekk muy làmboo si xam-xam loo xam ne lam si def mu wér kon bàyyi leen xel loolu lii absu de temps la rek bu ñu amee jot ñëw fii séddoo ak yéen xam-xam yàlla mën naa xëy dogal ne duñ am jotam waaye nag ak laakuliyaalin dineen xajal lépp luñ xam rek indi leen ko jox leen ko lépp luñ xam duñ ko nëbbu indi parce que am na si yoo xam ne du neex a joxe ndaxte dañu koy aaye ndaxte ki lay jox xam-xam danaa la lii mën naa génn mais lii mënta génn nga seet li mën a génn nga génnee ko yenn saa yi nag am na ñu envoyé message ci WhatsApp bi ku ñu woo jotooñu moo tax comme li ma la wax rek damay ne si yeneen liggéey nekkuma lii nekkul liggéey sama liggéey damay ne si yeneen mbir yoo xam ne ku ma woo jotuma mu patienté rek su rappelé dana ma mën a jot wala ku ma envoyé message ci WhatsApp bi te gaaw ma ko lire message yi ñooy bari mais dinaa ko lire am na si ñoo xam ne dañ lay waxi caaxaan man ku may waxi caaxaan moom su ma dégloo si message du ma la tontu man waxi fulla ak fayda laa xam ak farata ak fulla ak fayda laa xam ak loo ma mënti jox téyel li nga ma mënti jox téye ko sa xaalis téye ko soxloo ma ko man wax ma fulla ak fayda boo ma waxul nag waxi fulla ak fayda moom du ma la déglu du ma la tontu waaw tey nag ma ñëw si ñi nga xam ne ñoom fulla ak fayda leen tax a jóg ay nit ñu baax ñi man yéen a ma tax di sonn yéen ay sama lépp waaw bëgg seen lépp baax ma leen di ñaanal yàlla si wàllu protection aar seen bopp Oubékaay defar diggante yi lépp daal musima danaa ko si def tey nag ma indi leen secret basmala moo nekk nii ngeen ko gisee muy bismillaahi rahmaani rahim li may basmala bi nag moom leen bind 12000 fois 12000 su ma juumul mooy fukki junne
ak mooy fukki junne ak ñaar muy 12000 ñu ko gisee nii 12000 basmala fii la commencé gis nga fooy yi bindu bu bari la yenn saa yi nag ngeen dem si nit mu bindal leen ko nax leen ne 12000 la fekk du 12000 waaw gis ngeen am na fooy yi ma tëb gis ngeen bind mi nii lay tollu day bari torop gis nga fee la yem mooy fii ngeen gis nii bu ko defee lii da ngeen koy bind 12000 fois muy 12000 basmala soo ko bindee ba pare nga ut li ñuy wax timin moo nekk nii timin ngeen ut ak waswasoor dama ko jeexal moo tax indiwuma ko ak waswasoor ak wen sungufu wen bi na nekk xobi wen nga def ko si biir saafara si nga def si xaalis bi maanaam billet bi lay doon de Sénégal la fii billet 10 000 ngay jël def ko si biir saafara si bu fekkee ne yaa ngi États-Unis nga jël billet bu gën a mag foofu bu dee yaa ngi France nga jël billet bu gën a mag foofu billet bi bu dee yaa ngi Belgique nga jël billet bu gën a mag foofu seen xaalis bu dee ak foo mën ci nekk daal dégg nga bu dee Gambie la nga jël billet bu gën a mag foofu noonu nga def ko si biir saafara si dégg nga di ko sangoo en tout cas dëkk boobu mu nekk dafa utee rek def ko fa mais nag bu leen neexee lii moom ñaari façon la bu leen neexee ngeen jël ko lii rek ngeen sangoo ko moo bañ a ànd ak dara mën naa ànd ak xaalis kese waaye boo gisee ma dolli si sunguf yi benn borom xam-xam moo ma ko wax te nee naan lu mu xam si doo ko yéen waaye man lii rek laa si xamoon loo xam ne da ngay jël 12000 basma yi bind ko xooj ko si ndox xoojaale ko ak 10 000 yi 10 000 moom da nga ko fay bàyyi bu ko defee lii da nga koy sangoo 7 jours wala 12 jours dégg nga bu ko defee xaalis bi moom da nga ko fay bàyyi rek xam naa ne moom boo ko fa bàyyee moom bàyyi ko foo xam ne day kii moom ba gars yi ñëw moom ba jël 10 000 yi moom da nga am la wax waaye rek ngeen moytu rek en tout cas na am sécurité wala bu la neexee bu ngeen ko xoojee bu ngeen war a génn ngeen jël 10 000 yi seet fi ngeen ko def 10 000 moom du yàqu soo paree sax mën nga ko jaay dégg ngeen bu la neexee tam ngeen boole si sunguf yi ma leen wax waaye mbir mi noonu rek lay demee yomb na 12000 basmala ngay bind woowu ma kenn pour mu ñëw ma bindal ko nag dégg nga ku am keneen koo xam ne mën na la ko bindal itam mën na la ko bindal waaye ngeen bàyyi xel ne 12000 la war a nekk te dafa war a set comme ni ngeen gisee dafa war a leer nañ dafa war a set wecc gis ngeen bind yi fii ni mu setee dafa war a set wecc gis ngeen waaw te bu leen kenn nax nag na nekk 12000 ba mu mat sëkk waaw man nag képp ku ma ci soxla pour bëgg ma defaral ko côté itam ñu jokkoo ci rek ma seet na mu koy defaree waaye nag su ma sañoon tey jii nii comme rek booy wax dañaan da ngay foog ne suñ bopp la ñuy waxal waaye mu woowu ma kenn sax pour mu ñëw pour ma koy defaral dara defaral nit dara rek dafa métti nit ku la yaakaar nga defal ko pour affaire Oubékaay wala pour affaire lu koy aar wala pour affaire defar diggante yaa ngi siy xaar pour am si ndam dégg nga kon nag lii ku mën a gis keneen mën ko defal itam mën ko defal ndaxte wàllum ñaan moom confiance la rek ngay seet ku la gën a jege si yàlla wala ku la gën a maîtriser mbir mi nga jox ko rek mu dimbali la si incha allah kon mbir mi yomb na mi ngi noonu bu la neexee ngeen boole ko ak biir diin bi sangoo ko noonu kese bu la neexee ngeen boole sungufu wen bi ak sungufu timin bi ak waswasoor bi loolu kese la incha allah kon nag te itam jaaro kon mi nga gis ma takki nii comme jaaro xaalis def ci xawaatim ku ko mën a am baax na waaw baax na trop surtout ñuy ut wàllu wërsëg jaaro bi ku ko mën a dem mu liggéeyloo ko itam baax na soo mënee dem si bijoutier yi gis ñu liggéeyal ko nga ut xaatim boo si dugal baax na soo mënee gis ku la ko liggéeyal ko baax na waaye daal ut leen ko ngeen di ko takk baax na trop kon nag tey loolu laa leen indiloon mbokk yi day yem fii di leen jox dig daje bu suba ak jàmm incha allah si yeneen vidéo kon nag bu leen fàtte mbir maa ngi nii 12000 basmala lay doon lii samay mbir la man maa ko bindulu war koo jëfandikoo kenn moomu ko man maa ko moom dégg ngeen kon nag incha allah rabbi képp koo xamante ni bëgg nga si nga ut ko la ko bindal baax na su fekkee ne itam ñun nga si wóolu yaakaar ñu si buñ jokkoo dinañ xool naka lañ siy dimbalante en tout cas nekk na bind bu rëy waaw nekk moom bind bu yomb kon yal na yàlla defal leen tawfeex defal leen taysiir aar leen sàmm leen faj aajo yëpp si zaahir ak si baatin jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.